salaamaaleykum suñu mbokki téléspectateurs yi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax di leen fàttali encore une fois bu ngeen bëggee suivre suñu ay émission ngeen abonné ci www.oxy7.net suñu seen YouTube bi di Oxy7 TV rawatina Oxy7 rajo tey nag ñu ñëw fii si Pikine seet si Bouba Khouma ñu gën ko xam ci acteur mouvement 2D. acteur mouvement 2D tey nag moom la ñu seet si fii ci Pikine ñu ngi leen nuyu monsieur Bouba Khouma. maa ngi leen di nuyu mbokk internet yi seetaan wala ñuy déglu Oxy TV. donc di leen nuyu di leen ziar. di kontaan trop ci jotaay bi ak seet bi ngeen seet si bi tey. ñu ngi am contentement bu baax baax Bouba Khouma ñu gën la xam ci acteur de développement nga yor benn mouvement en même temps nga boole ko ak social bi lan moo la motiver ci social bi. waaw pour dire que tey lu ñuy def nii rek dafa mel ne loo xamante ne benn fibre la bu nekk ci ñun. judd fekk suñuy waajur di def yu mel ni gis ñu tàggat ñu ci partage ak yërmande. donc aider son prochain dimbali sa bopp la rek. waaw parce que ci cadre boobu la ñu commencé di def du social. yaakaar ne ñun ñëpp benn lañ ku nekk war ngaa mën a dimbali sa morom ci boo ko tanee. donc ci facteurs yooyu nag ci valeurs yooyu lañ ñu yar. ba ñu màgg ci bañ tàggat ñu ci ba nga xamante ne mooy dox suñu deret nii fu mu toll nii. donc wàllu politique bi gis nañ ne aussi donc suñu devoir la. parce que politique ku koy def rek devoir la ci yow mais day tax li nga xamante ne mooy tax nga koy def. muy concept bi ñu am mooy fexe ba suñu gox mel neneen. fexe ba li nga xamante ne war nañ ko mën a jottale wala ñu jooyloo ko ñi nga xamante ne mënuñu koo wax. ñu jàppale leen ci. donc loolu moo ñu ci dugal daal. ñu gi tey nag waxtaan bi dañ koy tënk rek ci ñaar muy politique ak meeting bi nga xam ne moom ngay def ñu gis ne tamit yaa ngi dëgmal benn meeting lan moo waral meeting bi ndax entrée politique la woon. waaw ba ma wax sax man moom entrée politique dootuma ko waxati. parce que booy xool si politique bi dañu ngi ci cheminer depuis. ànd nañ ci ku ne nag ci wàllu politique. nekk ci ay ñi nga xamante ne tey buñ ci amul xam-xam à 100% am nañ ci 70 wala 80% yoo xamante ne meññee nañ ko ci politique. parce que man mi di wax ak yéen 23e coordination PS suñu biir kër la nekkoon moo doon seen siège social. donc ma juddu ci ñoom daan ànd ak ñoom doo leen fekke. donc kon tàggat bi yàgg na ci man du doo xamante ne gan la. donc par la suite nag loolu moom ça m'a beaucoup animé à ce que je fais de la politique. donc sur le contexte politique social aussi mooy politique de développement. donc daal loolu moom mooy gën a facteurs yi nga xamante ne moom moo poussé à ce que je fais. ñu gis tamit que ni meeting bi ngay def yaa ngi ko parrainé kii di Mamadou Racine Sy pourquoi nga Mamadou Racine Sy. waaw j'ai porté le choix sur Racine Sy. donc nekk aussi membre du mouvement Alsar. mooy ànd liggéey Sénégal ak Alsar ak Mamadou Racine Sy. mu nekk une personne boo xamante ne man dama naan sax est-ce qu'il est politique. parce que li tax ma gën ko bëgg mooy tout ce qui est du social bi muy def di jàppale ñi nga xamante ne ay néew di doole lañ. autonomisation de la femme moo ci raw barki dem rek dem na ginnaaw raay financé femmes yi ci benn groupement bu fa nekkoon. di jàppale ñi nga xamante ne dans le cadre social ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw. si ay intervention chirurgicaux mi ngi ciy jàpp. di defar ci wàllu santé ni mu ciy jàppale fële gis nañ ko. infrastructure yi muy tabax pour nit ñi di mën di am accès aux soins bi nga koy def. aussi di jàppale nit ñi ci cadre boo demee jàkke yi muy tabax dispensaire yi muy tabax yooyu donc valeur yooyu moom laa wax ne moom laa ko nawee. moo tax sax ma gën a mën a sawar pour ànd ak moom parce que nit bu amal njëriñ askanu Sénégal la moo tax. waaw dëgg la tey en tant que acteur de développement mën nañu xam lan moo la dugal ci politique ndax dafa am ku ne sa ginnaaw wala Macky Sall ngay jàppale. bon maa ngi si souvent sur la mouvance présidentielle di jàppale APR di jàppale Macky Sall. donc ci loolu laa nekk quoi. waaw. tey nag ñu for ci weewu bay que ni da nga bëgg jël maire bu Pikine Ouest. waaw. ñu bëggoon a xam aussi lan moo la motiver ba nga bëgg jël maire Pikine Ouest. waaw xam nga dañ ne la mbir boo ci nekkee te amoo ci ay ambition bi yow nga toog nga bàyyi. man mënumaa nekk supporter à tout moment. aussi donc am na loo xamante ne bëgg-bëgg la aussi tamit bon muy li nga xamante ne nekk na man ne war naa ne atteindre objectif bi. c'est le fait que ñuy concentré wu sax ci cadre maire rek man daf ma je vois que ne c'est insuffisant. parce que bëgg nañ dépasser cadre boobu en politique. pourquoi pas nekk le président de la République. boo dépassé cadre député cadre ministre cadre du président de la République moo nekk suñu xol yi ñun ñëpp
mais étape bi nga xamante ne moom la ñëpp di choisir mooy être maire de sa commune. En tant que kuy xëccoo maire Pikine Ouest tey naka nga ñu gisee liggéeyu maire bi nga xamante ne moom moo fi nekk actuellement. waaw moo xam nga bu ñuy wax dañu naan ko wax ci ñaari parti parce que dans la vie presque kenn mënul def l'unanimité mënoo def lépp mënoo amandoo lépp aussi donc y a des am na lu nga xamante ne def na ko fi visible donc en commençant ci centre de santé bi may liggéey am na loo xamante ne def na ko fi une subvention de presque à hauteur de 10 millions mi ngi koy def ci biir centre de santé bi malgré si nekkee les charges de Dominique bon de l'hôpital moo tax yenn yi mënu koo def donc dañ naan c'est une partie partielle ba nga xamante ne war na ko mën a def mais aussi il y a des fois yoo xamante ne aussi itam à gérer par rapport à ci yenn yi comme ni ñu koy waxee jeunes yi fii am nañu problème mu lu ñuy wax liggéey donc démarche bi nekkul mairie bi rek moo war a mën a joxe liggéey mais moom war na def une partition boo xamante ne tey jeunes yi mën nañ cee am loo xamante ne dañ ci mën a jàpp jigéen ñi waxi nopp parce que c'est pas le maire qui doit tout faire mais il doit accompagner assister la population parce que population bi ñoo la fi teg donc mooy doo xaar li may budget bi ma am rek pour mën cee liggéey da ngay wëri wuti ji ñi nga xamante ne mooy ay partenaires yi nga xamante ne ñoo la mën a jàppale parce que une commune parce que li mu ciy génne nii yooyu kii yi muy am nii mënu ko cee génne donc il faut que mu am une abnégation bi nga xamante ne mooy la volonté de faire bu nekkee am na ko aussi jéemut li nga xamante ne moo koy def parce que sans la matière il ne pourra pas assurer li nga xamante ne mooy li nga xamante ne moom lañ ko jox yëpp waaw tey ñu gis relation ak waa Daaru social bi nga xamante ne moom nga fiy def te yemul kese tamit ci Daaru dafa wër Pikine loolu mën nañu xam li nga ci jublu waaw mais déggoo ma dama naan mission la rek yàllaa ma ko teg comme lu ñuy wax rek yàllaa ma ko def donc du sama ngóor yàllaa ci dugal loxam di ma jàppale à ce que ma koy mën a def parce que nit ki da ngay am empathie ci lu ne kii ñëw di wax soxlaam man toujours je me mets à sa place ne ko tey bu ko sañoon tey gis nga kii ñaan billaay moo am lu ko gën a naqari bu sañoon tey du talal kenn loxoom donc toujours je me mets à leur place moo tax li may def du ma ko sax sentir waaw mu ngi noonu kon nag ñu bàyyi la rek nga wax sa dernier mot ak meeting bi nga xamante ne moom nga dëgmal naka nga ci owee waa Pikine particulièrement waa Daaru waaw maa ngi woo képp ki nga xamante ne yaa ngi woo ci département Pikine je ne dirais pas Daaru parce que man doomu Pikine laa comme ni ñu koy waxee ñi sax dañuy mer naan ma bàyyil di wax doomu Daaru mais del wax doomu Pikine parce que yow ñëpp la bokk comprendre nga donc di leen ci woo ñoom ñëpp ci mobilisation bi di leen woo ci pour ñu ñëw jàpp ci bagage yi affaire yi dem parce que ñun suñu mbir la daal ñun ñëpp quoi je veux dire waaw ok mu ngi noonu ñu ngi lay remercier bu baax monsieur Bouba tey nag lii moo nekkoon suñu émission Oxy7 débat tey ñu seesi woon ki nga xam ne moom moo di monsieur Bouba Khouma di leen fàttale encore une fois ngeen mën di ñu suivre ci www.oxy7.net suñu seen YouTube bi di Oxy7 TV rawatina Oxy7 rajo ñu di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah ak suñu beneen invité ci li nga xam ne moom moo di suñu Oxy7 débat merci